Au nom du Dieu unique, Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Vous avez suivi dans une publication précédente, dans une vidéo précédente, une analyse, j'allais dire, biblique de nos fêtes. Des références bibliques qui légitiment la fête. Nous voulons voir maintenant comment ces fêtes sont vécues et les efforts que nous avons à faire. Inge eigo ten sarole imbattitne et au fait fela kinox mbud ga xotna ada dox to ada da jabani roog fo xoxum sax a jabani ndiik koy fade day tax no ne mbite xewa xene ge refna kamane ndax jigéete ga xel na xembandel ndax ta moƴa yoon foge andona te ada dale simtu gis nañu ci pàcc bi jiitu ne xew-xew nit ñi dajaloo di baneexu sunu borom ci boppam daganal na ko gis nañ ko ci biibal bu sell bi li ñuy xool léegi nag mooy xew yooyu niñ leen di defe ndax amu ci lu ñu war a defar am déet lii moom la ñuy xool si ci pàcc mi li pàcc moomu mooy ñaareelu pàcc mi nous allons partir d'abord de ce que nous appelons les objectifs normaux de toute fête chrétienne. Je pense qu'il est bon de le rappeler. Quand nous faisons la fête, c'est dans quel objectif normalement? D'abord, se réjouir pour l'événement concerné. Nous avons vu dans la première partie que Dieu recommandait de se réjouir après les récoltes. Dieu recommandait de se réjouir pour les bienfaits reçus de lui. Donc, se réjouir pour l'événement concerné. Deuxièmement, rendre grâce pour les bienfaits reçus du Seigneur. La fête, c'est une occasion de rendre grâce, de dire merci à Dieu pour ce qu'il nous a donné. Troisièmement, témoigner de la spécificité de la fête. Chaque fête a son caractère spécifique. Donc, nous devons profiter de chaque fête pour témoigner et dire la spécificité de cette fête-là. Enfin, je n'en ai retenu que 4. Confier le futur à Dieu. Oui, nous venons d'un point A. Nous en sommes au point B, nous rendons grâce à Dieu. Mais, Seigneur, pour arriver au point C qui est le futur, nous nous confions à toi et nous te confions les concernés de ce jour. Voilà les objectifs normaux de toute fête chrétienne. Ge na lal to me ke tere fue o xew chrétien fati eta ando ge tax na tay tabax xarit ando te ref xel ref ten xewole ba ta refa ngeta o xewola waga ta dale mo xew chrétien non ge et na tax o xew chrétien na baf te refu felakinox lam besane refona a refa bes fa maak mbaat geno o xewole gi garna foten tig maaki no anda baptisé tig maaki
confirmé tig maki confirmé tig première communion tig magno i kon koy amosa imbelakin wo no gene foto no labe fo atoka no osoren tigo tigi dikander ge taxna chrétien afetwa terefu gidmo yaloxe no geta fi anonga gidmo yaloxe no geta ci onga ewi o fi anga batem waxe gidma yaloxe lam a cite yo ñis o ñoow waxe gidma yaloxe surtout aussi lam oxe ke baptisé ena a koom fo koom a rokayten ɓasil nen roog len la fel ɓasil chrétien ara moƴara fo ɓiy roogo koom geeke fat wiin mbexey bo ando guta mbi'e meta xatna fogeta rimana in fogeta tektin donc ɗikandeer ke gidmo yaaloxe ten paax geta fi'an nay tad kandeer ke te refu seede ge andona te xewole jigu no o njiriñ to o xewo lakas jigeren lam o xewo xew foga ta tektina première communion fo confirmation de fero leñ yo na kandeer ge te refu jango oxe andoona te xewɗu basanamo de jango xe xewɗina jang we xewɗina doxin deno roogo yaal ne andona fo ne andona te ref adna dena paam den a qos xa naxa xeeke xa tena taxe te max ngele adno no o xew catholique a fi'angaan o xewola refate o xew chrétien i ɗeetax no xan i ɗeetax no ge taxana lem na nuun baax na ñu jàpp bu baax a baax li nga xamante ne ci la xew catholique lalu te bu fa nekkulee rek xew mënatuñoo wax ne xewu catholique mënatuñoo wax ne xewu chrétien li jiitu taalibe Yeesu Krista bu amee xewu diine liy jëkk ci li muy def day baneexu ci la nga xamante ne mooy xew wi c'est normal boo góobee no benoppi yoon la nga baneexu ci li nga jota góob boo amee doom rafet na jaadu na nga baneexu ci doom ji nga am waxatuma la bu ñu batisee nit ki keroog lay gën a doon doomu yàlla te keroog lay dugg ci njobootu chrétien yi kon nag loolu war nañ ci bànneex na ngeen ma baal àq ndaxte sunu bind mi gis naa ci nduxum chrétien i bi benn la war a doon donc bànneexu ci xew wi ndaxte xew wi jar nañu bànneexu ci ñaareel ba mooy sant sunu borom ci limu nu baaxe nañu xool bu ñu yendoo bu mbaay te dara wonewu ci ne ñu ngi sant yàlla xew woowu mënatuñu wax ne xewu diine catholique la ñetteel ba mooy wax ñu dégg seede li nga xamante ne li tax ñuy baneexu moom la am moom la àndal te moom la doon boo dee def baptisé fexeel ba nit ñi ñëpp xam lan mooy baptisé ñi ñëw ci xew wi nañ ko xam bu dee première communion fexeel ba ñu xam lan mooy première communion bu dee dañuy fal labbe et cetera waaye da ngay gis xewu catholique gan yi bare nañu lool kaar na ci sant suñu borom waaye ñi nekkul catholique dinañu ñëw dinañu lekk dinañu naan ñibbi waaye xam ñu dara ci xew wi ñeenteel wa
mooy dénk sa bopp sunu borom ki xewle ki indi xew wi ñu dénk ko sunu borom waaw bu dee da ngay def première communion wala confirmation ci xew wi war na am waxtu woo xamante ne dangay ñaan yàlla ci kanamu ñëpp ne kii di def communion kii di def première communion wala confirmation yow sunu borom yow mi dala umpu yàlla mi baax dënk naa la ko ëllëgam dënk naa la ko waaye am na xew yu bari fa ñuy xam ne mbirum diine la ca église ba la te église ba malheureusement léeg-léeg nga gis ñoo xam ne sax dañoo am première communion te dañu dem église ñu nga ca togg ya ñu ngay waaj taabal ja te li tax xew wi jóg ñu féetale ko gannaaw wala ñu féetale ko su lii mooy li tax ñuy def xewu catholique baax na ñu wax ko waxati ko lii nag maa ngi baalu àq sunu kilifa diine yi mën nañoo wax ne war nañu nu koy wax war nañu nu koy fàttali waaye yemul foofu ndaxte ci li ma jot di gis ak li ma jot a dégg naa ay kilifa yuy wax lu mel nii waaye kenn dégluwu leen waxatuma la ñu leen di fulaal kon nag mbir mi ci nun la borom njaboot du ci ñoom li ci ëpp boppam nañu topp ponk yooyu benn par benn ñu xool leen bu baax étant donné que beaucoup de gens qui suivent cet enseignement ils peuvent lire en français je ferai moins de français et je traduirai davantage en wolof et en séeréer pour nos parents qui n'ont pas eu cette chance d'aller à l'école française. Le premier point, c'est se réjouir pour l'événement. Nañu xam en tout cas maa ngi leen di fàttali ne baptisé communion confirmation ordination ak sëy église li ñuy wax sacrement la lan mooy sacrement sacrement mooy loo xamante ne sunu borom Yeesu Krista moo nu ko bàyyil mu doon luy màndargaal lii xew diggante sunu borom yàlla ak nit ki nga xamante ne mooy jot sacrement sacrement dafa doon ndeysaan waxtu woo xamante ne nit ki waxtu spécial foo xamante ne yàlla mi nga xamante ne moo sut lépp te boo ko waxee ci arab mooy akbar allahu akbar yàlla mi sut lépp day ñëw daje day ñëw fekk si day ñëw tase si ak doomu aadama ak jaww ji ak li nu wër kon sacrement lu rëy la de un moment de rencontre spéciale de l'infiniment grand avec l'homme et son environnement. Waay fati ɓata ɗe takno a paax to andoge in jigna laamu xo anderna kat geno jara waagro faña wanterel i nanga lembe baptisé communier confirmer ndodno labe fo sey no jangu fati eta ndamo e gene ref gena lebel sacrement o nananga sacrement koy te refu bes mbata pi ala andona ta o roga refta o teno xupna fop a gar a xettiid fo o kiin o ɓi adama foge laqnana ndax tabarke den ɗeti a paax xayrena jigano baptisé roog fo xooxum o tena janga o xena baptisé el a fino comme ta moƴa refo ɓeem
Aci no comme ta fom, ten pasil chrétienne. Le baptême fait de nous des enfants de Dieu et des membres de l'église. Comme gar roog fane andono te mosu o te waago o te yaaju xeƴe sen a waaga ne wano ba a xaƴ fo in ga andona ta refo losti rooga ci o kiino xe na lembelo labe sañ-sañ na tax na bo ro o labe xe barke nana o losti lele nannen mburo ke i ngeate nda yeesu fo xooxumo te refatte o xena janga communion a komalata janga communion a koom rooga garay pour la première fois jaf etan te tax ta lembel première communion a garay a genid no xeeñum ndax te waaga supto yaalum a ci in te waaga ñëw jam roog moƴu an anga ge i njigna i nastikateerna ti yegeene de waaw nañu góorgul xam ne sacrement du caaxaan bés bu yàlla di dajeek doomu aadama yàlla ju kawe kawe ji waaye nag baax ndeysaan be nangoo ñëw te daje seek nun loolu moom la sacrement tikki ma waxati ko de xool leen sacrement yi yépp yàlla mi sut lépp dañu koy wax akbar allahu akbar moom la tikki saa yi ñu def sacrement moom moomu mooy ci mbaaxaayam mooy ñëw fekk ci doomu aadama ndax mu selal ko loolu nga ci baptême mu ngi ci communion mu ngi ci confirmation mu ngi ci ordination wala say jàngu kon nag bu ñu saganeeti waaye sacrement yi waaye deuxième aspect de la fête c'est rendre grâce pour les bienfaits reçus iyo de gid mo yaaloxe no paaxo geta fi anonga no geta ci onga o sereer koy ka lembe o xena fi anonga oxu fi anonga paax ko gid man o fi ange non refat rogor kula defal lu baax den koy sant boo ko defule doo toogor i mbañaanigo bo yeesu fo xooxum o teelaltu e gidim oxe fi anonga paax roogo etna simit rata jang na wiin wa andana jirmaaki xeed u den ta nget wano ga fadna no wiin xarɓaxay a nget wino e ko rik dimle in o ɗaxo in ta fi ga ta fina yaal dena mbodo a ndeto aɗa dene a ngoto aɗa dena ndetede rata ngot ke o leng no den ho nang tuñeta xoƴtoxid a garale mene kooro maak ko joka njal noge fi andona in ino fop yeesu ɗet we andona de lakno alem dene wiin foddume ɗaxum meke xatoor telem no fod nen xarɓaxay telem dene no nge'a nigo de xarɓaxay yi ɗaxum de nda o leng kut o te dakwido a gidmin maaga ta moof to a laasin bo mi fo xoos fa neke cer saƴu fo Yo korotangan l'évangile de Luc, chapitre 17, verset 11 bo 19 xano soɓin geeke itam mosame fi te aqatin ten ngel nen inna lembel Lumen Gentium TV les paraboles de la miséricorde xoret nan ngel naga xanom soɓma ga moƴ aqatin na moƴna yaaj gelle ma meke kam cofin rek nda maga a yaajama a paax sunu borom Yesu Krista moom ci boppam won nanu ne buñ la defale lu baax danga war a sant ku santul nit nag doo mën a sant yàlla lii fi nu ko sunu borom Yesu Krista wone mooy boo demee ba ci injil bi nga xamante ne sunu borom moo ko binduloo Luk mu sell ma saar fukk ak juróom-ñaar aaya fukk ak benn ba ci fukk ak juróom-ñeent ñu ngi fay jàng lii
benn bés la nit ñoo xamante ne feebar ndeysaan buy sonal borom lool buy wàññi ay loxo ak i baaraam dootoo mën a dëkk ak nit ñi ñu ñoo ko seen rek ne ko ngir yàlla jàppale no dimbale nu wéral nu sunu borom Yeesu Krista wax la mu wax def la mu def ñu wër di dem ba ñu demee bay laata sori mu am ci ñoom kenn koo xamante ne dafa dëpp ñëw ba ci sunu borom Yeesu ne ko kilifa gi jaa jëf waay ci li mu defal sunu borom ne ni xool li ko wër ne saxaaba yi ak ñëpp ñi ko wër yéen a ngi fi woon bi may dimbale ay nit ci seen wopp ñu ne ko waaw mu ne leen ñaata lañu woon ñu ne ko fukk lañu woon day borom bi mu ne leen fukk yooyu kenn doomu mooy ñëw sant si dal di ko tàgg moom ndeysaan ko feebar kooku loolu wone na ne sunu borom bëgg na aussi nu koy sant ci lu baax li mu defal ngeen defe ne kuy wut kër ba am ko waru na laaj messe d'action de grâce ñaan messe boo xamante ne li koy taxa dog def ci sant def ci gërëm sunu borom ku doon wut soxna be am ko waru na sant labbe mu gërëmal ko yàlla ku doon wut jëkkër war na def noonu mën nañ bàyyi caaxaan waay nañ bàyyi caaxaan waaye la dañoo xamul mbir mi li mu tekki alors qu'en est-il de nos fêtes? Il s'agit de nos fêtes. Certains proches, il faut comprendre, proches ne vont même pas à la messe. Oui. Ah, oui. Alors qu'il faut rendre grâce à Dieu, il y en a qui préfèrent... hein? Bon, il faut bien qu'il y ait des gens aux cuisines, il faut bien qu'il y ait des gens aux tables, mais il y a possibilité de s'organiser pour que l'essentiel n'en souffre pas trop. Qu'est-ce qui se passe? Nous parlons de fêtes, mais nos enterrements, c'est pareil. Hein? Les gens se rassemblent. Une fois que le deuil frais est passé, c'est la famille proche qui est vraiment peinée. Mais en dehors de ça, regardez autour de vous, qu'est-ce qui se passe? Les gens, ça bavarde, une bouteille à la main, etc., etc. J'ai même vu des veillées mortuaires pendant que les gens étaient en train de prier à l'intérieur. Des gens, des proches, sont à l'entrée de la maison en train de siroter. Ça, les prêtres n'y peuvent rien. C'est à nous, les familles, de corriger ça. Eh oui. Troisième étape, témoigner de la spécificité de la fête. Xew wi nu fexe ba seede li mu tekki xew woo xew ak li mu tekki ak li ko waral. Eh oui. Lan moo tere xew su jotatee bu desulee dara ndax ñu ngi def discours parce que église ba def nañu li ëpp waaye nag bu desulee dara ndax ñëw nañu ci kër yi bu dee première communion wala confirmation en général nit ñi dañuy def discours lan mooy tere eh bien mu am kenn koo xamante ne bu dee première communion mu jël parole sant bokk yi ak dëkkandoo yi ne leen li ñu fi xewal tey de li ñu dajale mooy lii première communion mooy lii fii lii ak lii la xale bi def bi la balaa muy laata dikk fii lii jëriñ lii la ko xew yi amal fekk nag xale baa ngi toog yàlla xam ndax sabadoor la sol sabadoor bu rafet wala costume à l'européenne mais bu ñu jàpp ne costume donc moo war a def première communion wala confirmation de waaw parce que am nañu yére yu yiw yoo xamante ne mar nañ ko mën a def waaw te sax ñu waxaale ci lii
gis naa ay waajur yu bari ñu ngi naa ay bu ñu mënoon a def généraliser ñiy def première communion ak confirmation yépp sol ob yu rafet bu ko defee dina wàññi dépense waajur yi bu ko defee nit ñi doo gis ñoo xamante dañuy am kersa kii sol costume 3 pièces kenn xamul ñaata la jar ak ki nga xamante ne doola ndeysaan yeggu fa muy rusa dugg ci biir nit ñi lii ñun catholique yi noo ko war a faj labba yi mënuñ ci dara oui donc bu desulee dara ndax dañuy def discours nañu waxaale xewwi li mu doon ki xewle fan la aw ba yegg si fii xewwi lan la tekki ci moom lan lay jur ci moom ak lañu siy séentu témoigner de la spécificité de la fête ñeenteelu pàcc mi ki waral xew bi ki xew ñu denk suñu borom fii moom ndeysaan su ma dee wax loolu rek suma xel dal te dikk ci Sabuur saar fanweer ak juróom ñaar pardon aya juróom le psaume 37:5 remets ton sort à Yahvé, compte sur lui, il agira. def nañu baptisé ca église ba ñëw ngeen ci kër gi ne da ngeen di mu bàyyi ci biir xew wi na ngeen prévoir waxtu woo xamante ne eh bien da ngeen di dënkaat liir bi suñu borom waaye léeg-léeg nga dem ci xew dinañu lekk dinañu naan ba yépp jeex te duñ fa tudd yàlla c'est à peine bu ñu dee def une prière avant de manger bala ñuy lekk war nañoo góorgóorlu di gaay waaw war nañoo góorgóorlu bu baax a baax dox ni xooxo fo yaaloxe a fi'angaan xana damto geene geyten pinda teduge kon koy o kiin oxe andoona ka xewit ndax ka baptisé el bunu ngato ndax ka fi première communion mbaat confirmation bonu mbi'a discours fat nu ndox ni no o yaaloxe waaye pour ndax o feet fo lakra rooga gayan no nuun a xeɗe in janguna ndaawe ndef neeme to ndeteron janguna mbaat andero gina lebel janguna laam lek fop a fi'el no a tubaab fati ngogorlu fo jeeke feg i mbi'eerno wiin we ndefeerne chrétien ankeero gerem na kama ɗatalen in confier le futur à Dieu ndaa de fat moytu xoyitam waat to kiino xe pis bo ƴut to guban tikno o ten confier le futur à Dieu c'est aussi nous engager à soutenir les lauréats du moment avec une spiritualité ignatienne. Je fais exprès de vous lire ça. Saint Ignace, c'est lui qui disait, faisons tout, travailler comme si tout dépendait de nous et prier comme si tout dépendait de Dieu. li ma leen di wax ni mbégte gu rëy la woon ci man bi ma ko gisee ci benn émission boo xamante ne ci ñu ngi koy wax Laudemus Dominum ci RDV te sunu mbokk Michel di ko animé émission bu amoon le 18 avril 2021 même boo demee ca vidéo ba jàppal naa leen repère bi mu ngi nekk 8e minute à la 15e seconde ci la Père Armel du tey wu génne lii faire comme Ignace, Saint Ignace, travailler comme si tout dépendait de nous et prier comme si tout dépendait de Dieu. nit ki bu ñu ko denk yàlla war nañ ko denk yàlla gaa waaye nag war nañ ko jàppale ak nañu ko mën waaw nget ano o kiino xe andano te xew roogo ando ndax o nget xoox ndax
kafi a premier ko bat confirmation bat no labe ngadano o yalam da itam jabo e khan en damto o yalam no gena gar iyo de iyo de fi nu tollu jot na ñu def la nga xamantene waa Yerusalem ñoo ko defoon bésu paak je ba xel mu sele mi ñëwee yëngal taax ma ñu nekkoon ñépp ñëw ndiiraan mi wër apotar yi paak bu jëkk bi muy Saint-Pierre dal di jël parole wax leen li xew évangélisation de masse ba nit ñi demee ba wax ji dugg seen xol ñu ne Pierre léegi nag wax lan lañu war a def alors que faire nous avons ça en acte 2 37 fi nu toll mën nañoo wax ne que faire lan moonu dese lan lañu war a def gannaaw ba ñu xoolee ne xew yàlla dagal na ko ci bible bi muy ancien testament muy nouveau testament waaye nag ni ñu koy defe des na am na loo xamante ne war nañ koo jubanti li may jëkk a wax fii pas de recette miracle toog duma toog di la naa di boo ko defee rek yépp dal di aw yoon déedéet ndaxte mbir mi am na noo xamante ne pax bu na dëngee lu nekk ci biir moom caaxaan du ko génne li ma yaakaar mooy ñuy wone ay jëf ak lu ñu tut jëf yoo xamante ne lii nit ki moo koy def lii communauté bi moo koy def noonu lañu jubbantee bant bi ba ma muy gën a jub bu dellu ñuul ci sow mi noonu lañu mën a def ba seppi ko ndànk-ndànk ba bañuy génne lépp lu ñuul ci sow mi ndaxte lu ñuul ci sow rek bokkuti li ñu war a def ci li ma yaakaar moo di sunu catéchisme bi xam nga bu dee xale ñu ngi wax catéchisme waaye bu dee mag catéchèse la ñuy wax sunu catéchèse bi xalaat naa ne war nañ ko xoolaat bu baax a baax mu ànd ak li nga xamante ne moom la nit ñi di dund lu ci nekk nu la leen lii la ci diine bi wax am na luñ ciy jéem gaa waaye am na lu des il nous faut catéchiser en profondeur tous les membres de nos communautés lii war nañ ko def ci xale yi ci catéchèse bi catéchisme bi war nañ ko def bu ñu dee waaj ay première communion war nañ ko def ci ñi nekk c'est élémentaire ak secondaire ba ci terminal mais war nañ koo def ci mag ñi aussi xaaral bu ñu amee fii ay prière ci communauté yi CEB yi léeg-léeg nga dikk egg foo xamante ne boo gisee xale yi ni ñuy defe rek nga xam ne ñii tàmm ñoo ànd ak seeni waajur pour jaamu yàlla xamuñu dara ci diine ñu ngiy fo ñu ngiy sàqami ay singom ñu ngiy loxo yi ci njiba yi amuñu benn yar alors que catholique yar bu baax lañ leen xame woon te yar bi mu ngi tàmbale ci xamal la nit ki lan mooy diine bi waaw lii feek jóguñu ci duñu noppee gis ñuy dem communion loxo yi ci biir njiba yi wala ñuy sàqami singom ba jegeen si ki joxe lost bi moo teg ko de côté dal ne nekk sa bàyyi naa la place bi ci des astafurlah la catéchèse en profondeur ay xale ngi nii tey ñuy def prière nu tegal leen basan dégg ngeen bu ñu ñandoo bi pare mouchoir bi ñu sànni ko ci suuf loolu moom catéchèse ba ci kër ga la war a tàmbalee bu leen sànniti dara ci suuf waaw bu dee mag bi li ma leen di proposer dem leen ci internet ngeen xool Laudato Si encyclique boo xamante ne Pape François moo ko bind loolu moom yax wu ànd ak ñam la de Laudato Si
fat imbe xeyo akat nat no win we fop geref na dadale geta simtina fo geta fagna to gene ettino ten te xatuluña xex teɓano nga xe njofeedo ten maak we o kiino kiin ne xa qiido fa mbodne fo ne yiifo fo fodna ge waagona dam nda fat im njangnat no a ɗadale wiin bo ta moƴna moxlo laam ge anderona waag no fula in xele mbana paafale leek-leek o ge xane xa caaxa ndef neno jangu a ngasluxa weeke a nanga communier ka xa ɓayaxe xen cibage weeke leek-leek o ge oxa andona même maak wey ƴaxluxe singom borata communier ke a ngarange a ɓegel noon saaxo leke salemo yesu christ a jang ɗekole yoq ey way nda koy ñaka ando nda ba i lembola bewe de refe no den dong de laam wena mbiyano ten ɓasil gen in no tangate mais sa jangel xa ca andona ne lo o sar ande fote a ngasluxa mba toxo ñiitwino o jang a mouchoir papier le siqona nangin batalang mba ten sarole moser nda botalem enen pin gan den ban mbi'ano kon mbi ko gerno me wino dattero ino yaal ɓasil gi fop no ino o bora a jomale mbe kilifa gin que faire a jege koy ga andona bo buganona ɗax fok ta yoon fo doole fo o ngim fok ta soɓ yiifof fo xooxum xeeñof a ndeto bo a saɗa a lemboye geeke moƴuno gem fi'a geeke moƴana xam to xam fi'in raaga soɓay we gentona sax a mbañaka yoonoto gena taxa o jaɓa taktux geen welem ne e mosa nanan nange fi'el to ande te moƴu o jaɓa xoot fi'in pour lalite neke geke moƴu a min win we xano soɓin bo mais gaga doole ita lamtude o ngimo sartu arriver donc à renforcer l'autonomie psychosociale chez les individus, les familles et les communautés. Geta nam lemin. O refanga no saxane. Lembe se yeskat mbar say no bes meke buguma fi geke fi kante gana fi kanta. Winu ngara lemba xopal lembel lam meke isobno okin wage tetig rada da. O manga ho de. O fi ne ko pabia. Afi angan ko gina tama 12 nyefe bahit men. Giami okino ha andona. Katera ta wajase. Anan na fi itakaro. Arsa hadana lemno ya umra gaso. Papa nyawa de. Talem boya ane a nikat des nangama indam yeta di keso imbugi ogarit wo ho mage soko. Talem ne wo to korom detar koy ya ande ko detar koy o ken tan detar koy alim botiga bo mayaka o koyle mine ya te rog mo gen fika o xewat ado gumo yan ahamade mayu amar no nda mayolo lena anaranga bisi chono lakas rog moju no mbasa na morat nda dal gema da xama o fi it ci am gi xetona talembine o ne ya ne wene garangero de garki talemine kon koy wasana feeg wagro gar xaj den me kon koy moof me fode ya ana ma de seyna bon xeja fop mba ken na mbiyo nda koy ge i ɗomat weten xew chrétien a xen in bo i njigeer ne cambar ga et nane mbatno wat kene no a saake si tab ge ami saxra andona rata moof ne bo a ngewe gena lamtel no sey ka mayod
de mofio ambokatoro alembe khatna khane kamme ken sahre akedo tew a cito tew jelke geke raga so bay kana ne weda khabi khatara kanji kotede dawi man sahra de ambokatoro alembe meke podne ke obi yonde waxal ka ci tel xumof na koy guur wa ɗasa kolalta jigami buga cotage xop nana wo andu nda win wan sahra le mbey goye o leng mof kate pam fop ga win we anne en tout cas ale mbey geke ta cittiyo ɓiyo dewde donc a jiga ga andona fok te jigi wa adwinete nda jiga ga andona win we na mof ke kam communauté de ge a jetaytino pexege mayade nanami communauté na andona ka lemboye roog moƴu première communion ge andate go bo ameɗono fop ndikina première communion jigatage fat i mbi o cotisation o feetole i mbi'tono ten paroisse ne o leng jang talabel genar we o leng jig ke genara ɓisox den binden a fi'a fo den bo mbayu fop dal ten jangune dafiti ken bata commencer ena a fel weke a feɗar wana nda andate go bo andoye te noplu fop te ñotlu fop bu dee ci waxu Kocc Barma gis naa ne li ñuy mettiti ci ñu xew yi li koy faj fula dëggantaan lay doon fokk ñu boole ci doole xel ndaxte boo naree def loo xamante ne moom la dina di santaane ak li nga attan bokk yi ñëw ne la déet ëpp naa def defal nii defal naa lii dañ ko fee fekk kenn mënu koo génne boo amulee doole dinga leen topp xew wi wéy réccu di la topp xooleen bu baax dama leen di wax lii nag doole bi ak mbir mi fa muy tàmbalee xam nga nee nañu mbéyum gude tàmbali ci say wóom lii ay nit ñoo koy defal seen bopp lii ay communauté ànd ca wax naa ci séeréer sànq benn seede bu mu mës a dégg waa joo xamante ne def doon liggéey nekk fii Dakar ba mu demee ba desul dara ndax sëy mu dem seen dëkk ne yaayam boobu fekk na waa ji nee na boobu fekk na baayam dellu na ci yàlla mu ne ndey ji ah sëy bi ma laa daan wax day ñu ngi koy waaj boobu ba léegi li ci sunu diine santaane yépp def nañ ko léegi nag li ci des mooy bés bi ñuy dajaloo pour ñu ñaanal nu fas sëy bi ci kanamu yàlla ma bëggoon nag bu boobaa yow yaay ak saa mag bu góor ngeen ñëw fekk ko ñooñu nekkuñu woon ay catholique ndey ji ne ko mu ne ko waaw mu ne ko waaw sa nijaay diw nag sa bajen diw nag dëkkandoo diw nag dama bëgg a mat kaar waa ji xool ba xam ne loolu bu ko defee mooy fay kaar bi indi nit ñi Dakar naan leen fay dundal fayal leen kaar bu ñu ñibbee doole ci sarite mu ne ndey ji dëgg-dëgg sopp naa leen bëgg naa lu la neex waaye li nga wax ko nii sorewantoona ak li nga xamante ne moom la ma diine bi sant ndey ji ne ko ñi ma la wax ne bu ñu ñëwalee duma mën a ñëw mu ne ko mu ne ko waaw mu ne kon nga baal ba kon nga toog fii ak ñun ndey ja fekkewul sëy ba waaw terewul sëy ba neexoon na ndey ji ba seet bi ñëwee juboo naak moom ba ñu waxtaane jàmm na ñooy waaye day nañ ko waxati de fulla mooy jaay Dakar am na ñoo xamante dañuy lebaleb be dootuñu attan seen bopp xew wi passé dootuñu mën a nelaw te kat
ñu bari ñu ngay sooraale liñ leen di indi ey diine bi day sonalul kenn nañ ko wax mu dëgg yéen ñi nekkul catholique ma wax leen même bu dee sëy sarax bi nga xamante ne moom lañuy laaj ñiy sëy sarax bi ñuy def ci jàngu ba man mii day ba may sëy 10 000 la woon waaw weesuwu ko li ci des yépp nit ñee koy defal seen bopp dans les années 94 def naa fi analyse ba bind ko ci journal bi ñuy wax Horizon Africain xool naa ca jamono yooyu li ñu doon dépensé ci première communion ba wala confirmation dem naa ba ci budget 300 000 ca jamono yooyu bari woon na de waaye 300 000 yooyu lan mooy ci dépense diine 1,5% saplet bi ñu jëndal xale bi pour première communion pièce 100 francs bi nga koy jox pour ket dégg nga ak benn image foofu la yem li ci des yëpp li yére la lii naan lekk waaw boo waxee ñu ne la mënuñ ci dara akay foog mu am ñu jéngu ndaxte fu la mooy jaay Dakar am na loo xamante nag balaa muy gën a neex communauté bi muy manxoo muy communauté CEB wala muy paroisse ñu ne suñu xew yi day nii lañ leen di defee am na ñu ko def mu dox am na benn communauté bu nekk Dakar dama leen jox tur wi mais ñooñu ba ñu demee ba mbir mi métti dañu ne léegi au lieu ñuy def xew yi bu mees bi jeexee ñu ñibbi suñu kër ku nekk di organiser eh bien dañuy cotiser fête bi ñu def ko ci paroisse bi te mu yem fii ñëpp neexu leen woon waaye nag ba ñu gisee avantage yi nekk ci biir ca lañ ko adapté ñoom ñëpp am na beneen communauté boo xamante ba ñu demee ba gis ne sëy yi dañoo cher dafa bu mel ne dañuy jaay xale yu jigéen ñi ñoo toog diisoo ne léegi ci sunu communauté bi sunu paroisse bi maye soxna dootul weesu ñu joxe benn som loolu teewul benn communauté waaye nag fekk ñu yeggoo ko te ànd ci mane nañu gën a xool li nga xamante ne moom la diine bi santaane diine bi terewul ñu banee ko waaye nag mbaxana su weesoo nopp dootul jekk waay xool leen sunu xew yu bari mu solo yari bi lan mooy wone ne xewu catholique la eh oui mënoon nañu awe ci sunu feet yi aussi pour xamal nit ñi ci dëggantaan lan mooy Christa ak lan mooy diine catholique une évangélisation de masse lii moom maa ngi koy wax ca kaw chrétien bu nekk war na kaa dégg maa ngi ñaan yàlla ñu jàpp ko aussi sunu labbe yi jàpp ko su ngeen jëlee lu mel ni ki dëju catholique ñi ci ñëw ndeysaan lu rafet la de ñi ay julitu catholique ñi ay julitu musulman bés bu diise noonu ak diine catholique ni mu gisee doomu aadama ak di ko yàlla fulaale ba duñu gaawantu rob di ngay gis sax ndeysaan ñuy ñëw di foon néew bi loolu yëpp yàlla nu ko won ci sunu diine bi ak ni ñu war a fulaal doomu aadama ak li nu Yeesu Krista wax diggante nit ak moroom ma am na ñoo xamante ne ay catholique xamuñu li ñuy def ci xew enterrement nañu profité ci occasion yooyu pour wax nit ñi
lan mooy diine bi ak lan la santaane ci xew woowu bu dee première communion ñu wax leen lan la diine bi santaane ci xew woowu bu dee ordination et cetera et cetera ah waaw xaqe waxen in andona fopona maada den i mbaag a profiter ote lalo wiin we xare ref Yesu Krista xare Yesu Krista sim in lama jigéen may wana nga reten xewaxe to ander xewaxen in to ander weke chrétien wande fe nen chrétien ay gem faktit ka no mbasanamo de kala mo ndigile ute o ɗek nda koy leek kole mo ken ndigil tafa ɗok bo ɗek kole ut de nda ko rik andey goye a yer aɗan chrétien haram neren nda a haram na yer bo way xewaxen in koy a yerale a place al ta jignete fo important ta cooxene ko rik fata wañan a xew in fopam ne a koy lam geke den première communion gi geke confirmation gi geke mariage gi mais même tot gen labe wen in o ɗetanga table ge c'est table d'honneur lemin ta toog wala jaña welem ologes ta toog iyo ta tew taxe o kina yer bo way nda koy ka moseer o sereer ka fe o nanga saaten ba meleja kuñu ji xat do melax sangara tax nañu gaddu diine catholique bëgg ko def diine ay mandikat te diine bi waxul kenn muy naan di mandi c'est vrai que am na ñeneen ñi ñuy mandi te duñu ay catholique waaye nag nañu góorgóorlu góorgóorlu de nañu góorgóorlu de lii daal moom laa bëggoon a seddoo ki yéen te yàlla tax sunu xew yi day am li ñuy wax animation dañuy woo ay troupe di woo ay woykat et cetera et cetera waaye ci biir li ñu war a def maa ngi soññ ñëpp bu ñu woowatee ay animateur balaa ñuy dugg ci géew bi ñu waxtaan ak ñoom wax leen li nga xamante ne àndul ak xew bi ah ndeysaan boo amee xewu catholique en général DJ yi ay ngent lañuy faral di animé ay ngente ak yu demee noonu eh ben feeg yoruñu ay cassette woyu diine catholique yow mi xewle yaa war a fexe say cassette bu ñu ñëwee nga ne leen ñu ngi nii waaye léeg-léeg nga dem ci xaw catholique doo fa dégg benn musique catholique mu mel ni xew yéefar waxtaan ak animateurs yi aussi surtout bu dee ay troupe dina dem ba ñu ne leen am na pecc yoo xamante ne ànduñu ak xewu catholique loolu moom boo ko waxulee nit ñi li ñuy def feneen moom lañ lay defal de gis naa ndeysaan benn fête patronale li fep metti woon nañu baree bare fecckat yi am na ku ci fecc ndeysaan de fekk benn paa ndeysaan la mu def ak paa ba ci kanamu ñëpp ah une danse obscène on peut dire mu gêné ñëpp waaye loolu bu ñu waxoon troupe ba balaa ñuy dugg ci géew bi ah xew wi kat
ay fecc yu yiw lañ fi soxla ay fecc yu yiw fekk damay jàngalaate dinaa teg suma baaraam ci góom bi di fecc di ñappaaxu amul place ci xewu catholique li ñuy mujjee lii yëpp mooy dernière diapositive bi en résumé il nous faut penser il faut christianiser en profondeur nos fêtes chrétiennes et ça fait c'est l'affaire de tous sunu xew yi ñu fexe ba delloo leen seen njukkal ñu delloo leen lu méngoo ak li ñu doon ak li ñu tekki ak li war a ànd ak moom te loolu ñun ñëpp ñoo ci war a jóg borom njaboot yi ak kilifa yi ci diine bi ge en ngalna mbi'o ge andona te fokat lay nemeke fop te refu e fat en mbexeyo bo xa qewaxen in a moƴande fo xa qew kerte to gene ino fop ina ɓekkate xa ɓay in njoka njoko njal mene dayka fa nuun ten jetayre xane bo jaf lakas ya sama yaal xe andona o tus xo xeeren to naxe faax na a mayit to soxla ete tus ga jelna ta faax tino in ya santa ɓaato in barke o teno roog falen pap fane o ɓeenge o yifte dule amin